interdire ko nag 2022 23 24 ñu ñëwaat réitérer ses propos mën na ko def waaw ñu ko def autorisation bi def gars ñu leen déglu leen mais ci ngànd te da nga ñëw sénégalais yi ñëpp génn xalaat bi ñëpp fàq ñëw est-ce que tey nga nar a xat géej gi wala naroo koo xam sénégalais yi bi la gisee ñëpp dañu fàq ñëw loolu yow yaa ko fi mës a wax yow yaa sañ mën nga ko def est-ce que tey mën na la xaari tey li nga xam ne mooy géej gi tey nga xar ko tey waaw alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu sama sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké di nuyu sama sëriñ Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu maa ngi nuyu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké sama sëriñ di nuyu maanaam Seydi Hadji Malick sama sëriñ gannaaw loolu nag événement bi def na maanaam 3 ans tey ma ñëw fii naa pour def déclaration ma xam mooy maa ngi ko téye ñetti at ba léegi reculé wu ma benn yoon L'événement passé le 18 août, mercredi le 18 août 2021, avec les autorités rancunières, M. Antoine Félix Diome moo ma arrêté woon jour boobu nag. yaa ngi dégg waaye alhamdulilah rabbil alamin yàlla dooleel nañu jox ñu kattan ba ñoom gouvernement rancunier bi newtuñ ci. gouvernement bi toog nii nag suma mbokk la mooy Ousmane Sonko man maay sëriñam. man ku ma xool xam ne man Casamance ku fa dëkk xam ne Casamance amul ragal
xoolal Ousmane Sonko ku ànd ak moom doo ragal dëgg la wala du dëgg léegi nag damaa ñëw fii si géej gi nga xam ne mooy lëg Daawur Mbay dañ ci Ndakaaru géej gi dama koy xar amul benn autorité boo xamante ne tey dina yàq événement tas wala tas yaakaaru sénégalais yi sénégalais yi yabu ma leen yab boo xamante ne du ma ñëw taxaw ne leen damay xar géej gi Mame Mactar Jamra ñëw ñaan ma bañ mu am ay kilifa diine yi ma woone ma bàyyil ma bañ ma dem ba le 18 août police nationale ñëw arrêté ma jàmmalaay bi ma dëkk léegi nag comme yàlla dogal na ne ñetti at maa ngi téye maqaama bi géej gi dinaa ko xar fukki ndadd ak ñaar merci beaucoup xam nga tey bés la boo xam ne tey bésu Tashura la Tashura bés la boo xam ne tey yoxoo ci xeet yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon woor yaa ngi dégg bu baax te maanaam maqaama xar géej loolu bu ma yàlla jox woon maqaama tey du ma des ci kaw suuf si ba léegi du tudd yaa ngi dégg ma ne maqaama xar géej su ma yàlla jox woon maqaama boobu du ma def ñetti at ci kaw suuf tey Tashura la suba mooy yoomul Ashura mooy yoomul Arbaax mercredi maa ngi joxoon gars yi date le 18 août 2021 suba Tashura bi ñoo tombel le 17 juillet 2024 yaa ngi dégg mu nekk maanaam 11 muqaram 1446 hijriya gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon maa ngi téye maqaama bi incha allah maanaam si maanaam at bii hijriya 1446 bi dinaa xotti baxru bi maa ngi ko bëgg a def le 17 safar 1446 bu ñu nee suba la magal Touba la koy def léegi nag mu tombel léegi nga xam ne dina tombel day tombel le 23 août 2024 le 23 août 2024 waaw jox naa sénégalais yëpp ak adduna bi yëpp jox naa leen déclaration fii laa koy defee fii non li ma koy xaree lenn rek la suma dënn bi yàlla dugal na si mbóot li ñuy wax maanaam asa Moussa yonent Yàlla Moussa ba muy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn salaatu bi mu jàng parce que Moussa xarul baxru bi Moussa bi mu ñëwee ba si géej gi dafa gàtt xamul fu mu jëm parce que moom si imranien la bokk léegi nag si la ko Jibril feeñoo ne ko jullil si yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne ma nga sët ndigg bi sët la maanaam si Ismaïl jullil si kooku yàlla jox la maqaama nga tëj géej gi yaa ngi dégg bu baax kon man fi anbiyaaw boobu noonu jaaral mu yonent Yàlla Moussa bokk si israéliens yi man nag maa ngi bokk maanaam tey si maanaam islamiya laa bokk parce que kuntum xayran ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari man si xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bokk yaa ngi dégg kon secret bu ñu joxoon yonent Yàlla Moussa ibn Ibrahima man mi ngi sama biir dënn bi moom laay taxaw jàng ko xotti géej gi parce que nag bul fàtte ne géej maanaam mindeef la bu am ruuxu am bakkan géej pour nga xar ko foog nga xam tur yàlla muy sikar te géej lu muy sikar xam naa ko allahu xayu xayum lay sikar géej allahu xayu xayum lay sikar safara mi ngi tudd allahu rabbi astafa moom la sawara di tudd léegi nag maanaam bu dee tey xam nga ndox bi li muy sikar
war ngaa mën a jaar foofu pour xotti baxru bi yonent yàlla Muusa bi muy xar baxru xalsum bi mu koy xar maanaam ñetam bi la dóor xar ko su ma ñëwee nag sama ñett bi su ma jàngee lu ma jàng su ma ko tegee si géej bi ma ubbi yaa ma désolé dafay tombel le 23 août 2024 ma xotti baaxul mu tombel 17 safar hijriya yawmul asra mooy takkusaan yawmul asra laa wax buñ jullee takkusaan ko lañ koy xar asr ak yawmul asra bokk asr mooy takkusaan